الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، حدث قبل أيام أمر أثار حفيظة كثير من السنغاليين، وهو رفض مدرسة حرة في دكار قبول فتيات مسلمات بسبب احتشامهن وسترهن عوراتهن، وهو أمر قد يبدو هينا في ظاهره، لكن يمكن أن يكون له أثر خطير إذا لم يواجه بما يستحق من الاهتمام. فحين حدث مثل هذا الأمر في فرنسا التي تحكمها علمانية معادية للدين والمسلمون فيها أقلية، طلبنا من مسلمي فرنسا أن يصبروا ويعتبروا أنفسهم في حالة الاضطرار الذي يبيح المحظور، لكننا لا نقبله في بلد تتجاوز نسبة المسلمين فيه 95%. والحادثة تزداد خطورتها لكونها وقعت في مدرسة ينتمي أصحابها إلى أقلية دينية صغيرة رحبت بهم الأغلبية المسلمة الكبيرة، وعاملتهم معاملة حسنة طوال قرون، ولم تضع أمامهم أي عراقيل تحول دون تطبيق تعاليم دينهم على الوجه الذي يرضيهم. فأقل ما ينتظر من هؤلاء أن لا يحاولوا وضع عراقيل أمام المسلمين الذين يريدون الالتزام بتعاليم دينهم. noo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddina tukki. mbokk yi, ci fan yi weesu rek am na mbir mu naqari ñu baree bari ci waa réew mi, te mooy benn école bu nekk Ndakaaru bu tere ay xale yu jigéen yu jullit yu fay jànge, tere leen ñu muuru. te muuraay googee lañ ci jublu weesuwut sol col gu yiw nëbbu seen awra ji leen yàlla digal ñu nëbbu ko. mbir moomu nag ku xool ci kaw gi da nga naan amul solo, waaye nag lu am solo la, lu jara teel a taxaw la, ndax buñ ci taxawul mën naa jur leneen ëllëg. buñ nangoo lu mel noonu, buñ nangoo réewum jullit ñu am ñuñ may sañ-sañu ñu tere fi ab jullit mu def li ko diineem sant, bu dee lu tuuti lay nuru it bu ñu leen mayee loolu bu ëllëgee dañ jàll feneen. moo tax mu doon loo xam ne du lu tuuti. lu mel noonu ba mu amee France ku ne xam na ne réew la moo xam ne àtte ya koy àtte dafa noonoo diine, da ko noonoo. réew la moo xam ne li ñuy tuddee ak xajoo dañ koo amut, mooy mënuñoo xajoo lu wuuteeg liñ xam ñoom. te jullit ñi itam bariwuñ fa. ba mu fa amee dañ ne jullit ña nañ muñ ginnaaw dañoo nekk foo xam ne dañ faa néew te ñañ nekkal doonuñ ñu mën a xajoo, nañ muñ rek jàppe seen bopp ñu ñàkk pexe. waaye nag duñ ko nangu nag ci réew moo xam ne buñ doon téeméer lu ëpp ñeent fukk ak juróom ay jullit lañ, duñ ko mën nangu ci réew moomu. buñ ko mënee nangu ci réew moo xam ne jullit ñi dañ faa néew lool, duñ ko mën a nangu nag ci réew moo xam ne jullit ñi dañ faa ëpp lool. li tax mu gën a doy waar it mooy école bi ko fi def ña ko moom dañoo bokk ci diine joo xam ne ñu néew a néew ci réew mi lañ, ñu fi néew lañ. waaye jullit ñi fi bari lool dañ leen a yaatal jëflante ak ñoom jëflante bu rafet lu yàgg
mësuñu leen a indil genn gàllankoor ci ñu dund seen diine ci anam gañ ko bëgge ñu néew a néew ci réewum jullit nag jullit ñi yaatale leen noonu bu fekkee am nañu ca bokk ñooñ dañoo bëgg ñoom di gàllankoor ay jullit loolu day doon lu doy waar ñu mel noonu kay la leen war la ca gën a néew mooy boobu ñu bañ a jéem a gàllankoor jullit ñi nga xam dañoo bëgg dund seen diine loolu moo tax nuy woo ñi jiite réew mi ñu war ci am taxawaay bu dëgër boo xam ne day tax bu ëllëgee lu mel ni kenn du ko jéem a xalaatati rawatina nag juróom-ñetti at ci ginnaaw lu ko nuru amoon na te loolu itam école la woon boo xam ne ña ko moom ci diine jooju lañ bokk juróom-ñetti at ci ginnaaw amoon na ñu taxaw ci muy amaat kon dañ cee war a taxaw nag ci anam goo xam day tax du amati mukk mbir mi nag du mbirum naan dañuy dox tànki jàmm ñi jiite réew mi mbir mi du mbir muñ naan dañ cee dox tànki jàmm wala dañ cee jubóole waaye mbirum ku teguwul ci yoon ñu ne ko tegul ci yoon la école bi lañu war a digal mu tënku ci atte yi atte réew mi moo may képp ku ne ci réew mi te am diine ju mu gëm la diine ja di digle mu sañ koo def kenn bañ ko ca gàllankoor loolu rek la ñu war a wax école bi mu tënku ci waaye du mbirum ay jubale wala ay dox tànki jàmm loola day mel ne lañ nekk dañ caa am yoon wala dañ caa am sañ-sañ ñi nga xam ne itam ñoo jiite diine ji waa école ña moom école boobu bokk ñoom itam war nañoo wax ak seenu njaboot ba ñuy sàmm luy tax diggante bu rafet bi dox seen diggante ak jullit ñi te jullit ñi ëpp fi fopp fuuf luy tax diggante bu rafet boobu sax war nañ ci wax ak seenu njaboot ñu di ko def waaye li ëpp solo lépp itam nag mooy jullit ñi itam lépp lu ñu aajowoo war nañoo fexe ba ñu wutal ko seen bopp amal ko seen bopp ba duñ dem di wuti lu ñu aajowoo feneen foo xam ne bu ñu fa demee mën nañ faa fekk lu leen neexut jullit ñi kon njàng mi ñu soxla war nañoo fexe ba amal ko seen bopp ci anam gëm gën a rafete ba duñ dem di ko wuti ci ñeneen ñoo xam ne mën nañ faa dem di fa fekk loo xam ne du doon lu leen neex noo ngi ñaan yàlla mu defal ñu àddina ak àllaaxira musal nu ci sawara sàmmal nu sunu ngëm ubbi nu bunt yiw yi soob nu ci njub mottali sunuy mébét yépp may nu fanu gudd ak bu wér ak mujj gu rafet alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa ayuha alikhwatu almuminun innana nad'u sulutati al'ammata ila ittixaadi mawqifin xaasim tijaha kulli muxawalatin min hada alqabil la siyama wa qad xadasa mislu hada fi madrasatin uxra mushabiha fi Dakar qabla 8 sanawat والمسألة ليست مسألة وساطة أو مساع حميدة لكنها مسألة إلزام المدرسة بالتقيد في نظمها ولوائحها بدستور الدولة وبقوانينها كما ندعو السلطات الكنسية في السنغال إلى توجيه أتباعها إلى كل ما من شأنه أن يساهم في استمرار علاقتهم الحسنة مع الأغلبية المسلمة لكن الأهم من هذا كله أن يسعى المسلمون إلى إيجاد مدارس ذات نوعية حتى لا يضطروا إلى إدخال أولادهم في مدارس لا تحترم معتقداتهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله